kon ban yëg-yëg ngay am nii ban yëg-yëg. yëg-yëg bi ma am nii. dafa meloon ni tey jii rek nga jéggi siraat rek dugg àjjana. waaw boobu yëg-yëg. macha allah yàlla yàlla barkeel. amiin. وجد السكينة قال يا نبينا السلام عليك قلبي في المدينة وجد السكينة محمد نبينا السلام عليك. asalaamaaleykum mbokk yi wallahi alazim ku xam dara bàyyeeg sa bopp ak sa borom subhaanahu wa taala fàttaliku ngeen Assane Sarr daaw laa ko fekk muy faraatu ay xotti kanet di ko jaay. keroog ba ko benn entreprise bu mag woowee ni ko dañ laa bëgg a jël ngir di la fay lu mu wax dañu damaa bëgg a des ci alquranul karim wallahi alazim yàlla mottali mbébétam ba ñu yóbbu ko muy jàngale alquran mu am soxna waaye tey mbokk yi am benn fondation boo xam ne dañ koo bëgg a jël yóbbu ko mu dem umra loolu laa bëgg ñu dem seetaan ko waaye boole nañ tamit Mohamed Tine nga xam ne mooy si maxa gi ma njëkk a gis Sénégal mu mokkal alquran ak ki gagné woon Salente Nourayni bi ak soxna si nga xamante ni moo am 61 ans góorgóor ba mokkal alquran muy umra goo xam ne ñi ci ànd ñëpp ay nit alquran mbokk yi kenn xool nii tey seen yaram dana daw ngir yàlla partagé leen ko képp ko partagé yàlla na yàlla soppi sa dund ci li gën barkeb alquranu karim vidéo bi na ko Sénégal gi yëpp partagé wallahi yéen ñi partagé maa ngi leen di sant waaye sama xol mooy sedd ci yu mel nii moo bëgg ñëpp di ci jot moo tax may saaf partage bi partagé leen vidéo bi te ngeen ñëw ñu ànd allahu akbar. Assane Sarr mi day koo xam ni ñu bëree bëri war nañoo mën a jàngatee sunu borom subhanahu wa taala ci jëmm ji keroog biñ ko feeñalee vidéo ñu bëree bëri daal di ko Assane dañ laa bëgg a jël nga liggéey mu ne dafa bëgg a des ci alquranul karim alquran teralee na ko lépp li mu bëgg te incha allah rabbi teraanga ji day kunne incha allah sëñ Assane tey ñu bëgg laa yóbbu nga dem siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban yëg-yëg nga am ak lan ngay wax ci loolu. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rawatina ñi nga xam ne ñoo ñu offrir bii en même temps di la gërëm yow di la gërëm di gërëm Sénégalais yëpp. saa ñu la gisee seetlu nañu dañ lay gis ak sa téere alxuraan bi lan moo waral loolu. li waral loolu mooy aaya ji ma jàng rek ci sóoratu Zuxruf yàlla dane ko fastamsik billazi uhiya ilayka ndax innaka ala siratal mustaqim kay damaa gis ne ci li ma seetlu mooy moo gën rek kay ndax man yahdillahu fa huwal muhtadi ku yàlla gindi rek kookoo jub te ci lañ mën a gindi koo daal. macha allah léegi yow ban yëg-yëg nga am ci dem gii nga war a dem siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lii yàlla di wax rek wa man zuhziha ani naar wa udxilal jannata faqad faaza wa ma li zalimina min ansaar kay koo jéem a def noo moytoo safara ba dugg àjjana daal looloo gën te dañ ciy séentu loolu kay taqwallaahi rek lañ ci séentu. macha allah kon ban yëg-yëg ngay am nii ban yëg-yëg. yëg-yëg bi ma am nii dafa meloon ni tey jii rek nga jéggi siraat rek dugg àjjana. boobu yëg-yëg. macha allah yàlla yàlla barkeel. allahu akbar yëg-yëgu Assane bi foor na lool yàlla na ko yàlla defal jullit ñëpp jéggi siraat ba dugg aljana si barkeb alquranul karim Mohamed Tine tamit di jàmbaari alquranul karim ñi ngeen ko gisee nii yàlla dafa muur ay bëtam waaye ibbi xolam ba mokkal lool alquranul karim moom tamit waa fondation ak Madid si gis taxawaayam ci alquran ñi dañ koy defal mu siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom la yàlla jaarale xéewal boobu ci ñoom muy waa Akma gannaaw buñ santee yàlla ñoom lañ ciy teg ñu yëg nag mbégte mu kawe goo xamante ne mënuñ koo misaal ndax li ñuy wax mooy inna safa wal marwata min sha'airillah fa man xajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa xayran fa inna allah shakirun alim kon ci barab yu ñu wormaal yooyu nga xam ne am nañ yéenay teg fa suñ tànk wax dëgg yàlla te yàgg koo jàng ci alquran di mébét ngir àgg foofu yàlla tey mu dogal ñu nar fa àgg incha allahu loolu mbégte mu kawe la. macha allah góor gi ci wetam nag ñu ci bari xam nañ ko moom la ñuy wax Serigne Cheikh Oumy Ndiaye moom nag àdduna bépp daf koo jeexal ci alquranul karim ñi may dégg te xam ko mën nañoo seede loolu kon mbokk yi ñi seen umra bi umra du ko dàq umra boo xam ñi si ànd ñëpp ay niti alquranul karim lañ damay bañ vidéo bi gudd sax moo tax ma yemale ko fii waaye naa defaat yeneen vidéo wan leen ñeneen ñi ànd ci umra bi incha allah mbokk yëpp nag maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanalal ma soxna Aïda mi nga xam ni moo jiite fondation ak Madid am yéene yóbbu ay niti alquran yoo xam ni seen loxo jotuñu seen ginnaaw ngir ñu siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla dooli barke alquran mbokk yi daal tey na ngeen xam ni sama xol bi sedd na guy te yéen tamit xam naa ni seeni xol sedd na guy macha allah yàlla defal ñëpp barke te defal ñëpp li ñuy mbébét ci barke bi alquran te mu doon li gën ci ñoom saaku ci ñëpp nag ñu partage vidéo bi ndax vidéo bi day wane ni jarul kenn di yàkkamti te ku bàyyi ak yàlla sa bopp yàlla walla la jërë ngeen jëf